assalamualaikum bokki tay la gaaw fukki fan ak ñaar ci wéru rakkati gamu ci atum jinni ak ñent témèr ak ñen fuk ak ñaar ci gadda yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam depp ak ñaar fukki fan ak juroom ñatt ci wéru novembre ci atum ñaari jinni ak ñaar fuk fukki fan ak ñaar bokul ci lim yu fatti bis bu rafet la mënes na ci watu wala dalo ci wala tak ci af sey wala yeggale ko ci wala sanci ci kër wala tamali ci dara ak yu mel na ñoom bu dé bi suub gaaw bi liñ ci gëna tamu moy ku ci watu liñ ci téré téré ak watandiku nak moy ku ca sango wala ku ca foot ñaanuk bis bi yow yalla ma ngi lay ñaan nga defal ma taxé ci aljana ak muccu ci sawara allahumma inni as'aluka al-fawza bil janna wan najata minan nar hadith bis bi yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam neena ñett ñi seenu ñaan suñu borom duko dello moy ñaanuk wayjur ak ñaanuk aji wor ak ñaanuk aji tukki hadith bi al-bayhaqi moko genné waxtu julli suba danañ ko julli juroomi waxtu ci guddii wu tegal juroom fukki simili ak juroom ben tisbar ben waxtu ci beccak wu tegal ñaar fukki simili ak ben takusan ñenti waxtu ci beccak wu tegal ñaar fukki simili ak ben timis juroom ben waxtu ci ngoon wu tegal fanwéré simili ak juroom ñent ge juroom ñaari waxtu ci guddii wu tegal juroom fukki simili lolu moy waxtu julli ci Touba ak liko wër bu fekke ne ko Touba soko fete penku ñaar fuk ak juroom ñaari kilometre yu ne wañal ben simili soko fete sowu wala ganar wala salum temere kilometre yu ne yokal ben simili jant bi dana fenk juroom ñaari waxtu ci suba wutegal fuk simili ak ben diso juroom ben waxtu ñu ngon wutegal fan wéré simili ak juroom yalla nanu yalla nangul te nangul len amin